أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokki jullit yi mbokki taalibe yu baax yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi rafetlu bu baax ànd bi ngay ànd ak ñun saa su ne ñu ngi rafetlu bu baax ànd bi ngay ànd ak ñun saa su ne ci liggéey bi ak safoo gi ngeen safoo seen bi ak bàyyi xel gi ngeen ko bàyyi xel ñu ngi leen jaajëfal di leen wax ne ngeen gën di abonné di gën di partage vidéo yi di ko gën di sem ginnaaw nuyoo bi ak siyaare bi ñu tey indil leen vidéo bu am solo jëm ci ñaari way dencante yoo xam ne seen diggante jàmm dafa amut ñaari way dencante yoo xam ne seen diggante daal dafa amutul jàmm dañoo neexoo woon lool ba mu yàgg daal diggante bi mel na lu xaw a ñagas wala ñu neexoo lool ñu dem ba jàgg diggante bi daal mel na lu xaw a am séparation kenn ku ne kenn ki bëgg moroomam ñëwaat ab diggante neexoon lool ba mu dem ba ca digg ba diggante ba yàqu ñu bëgg ñu defaraat seen diggante boobu bu ka nga xamante ne moo bëgg diggante ba defarawaat bu defee lii rek suñu borom mën na ko ci defal tawfeex bu baax a baax insha allah balaa loolu ñu wax leen képp koo xam ne bëgg naa def lu listixaar à distance bu wootee rek même pas 15 minutes bu koy de wootee ñu defal ko ci ligne bi insha allah beneen bi tamit képp koo xam ne soxla na ci ñetti ndomba yi jëm ci wàllu wërsëg mi ak kaaraange gi ak bayra bi tamit bu jokkoo ak ñun tamit danañ ko ci defal tawfiq insha allah ak garabu kàttan gi tamit disponible na insha allah waaw soo ko defee ñu ñëw ci li ñu tax a jóg da ngay bind bu fekkee ki nga xamante ne ñaari diggante yoo xam ne dafa yéewa noonu dem ba ci biir ay wax dugg ci waaye dem ba ci biir mu yàqu waaye dem ba ci biir ay problème am ci ba séparation sax bu ci amee suñu bëggee delluwaat wala fay am ci wala problème am ci kenn ku ne tongoo sa morom suñu bëggee neexawaat dellu mel nen melaatu nan def lii seen diggante dana yéwén te seen diggante dana mel noo xamante ni kenn dootu mën a dugg te képp lu ci waaye di waxati képp koo xamante ni dafa solu dàllam pour du ci yàq bu ñëwee wax kii kooka lu baax rek lay dégg ca morom ja waaye la ko kooka di wax ci safaan du ko dégg gi yéwén la gu ama am doole ci diggante ñaari way dencante képp koo xamante bëgg naa yéwénal diggante ak moroomam rek na jëfandikoo lii te danañ ci am tawfeex bu baax a baax insha allah da ngay bind wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma inna allaha kaana aliman xabira noonu nga koy bind rek nga ubbi miim yépp def ci seen ñaari tur bu dee soxna si ak boroom këram bu dee borom kër gi mooy nopp soxna si borom kër gi mooy nekk ci kaw soxna si nekk ci suuf bu dee soxna si moo bëgg a jubóog borom këram soxna si mooy nekk ci kaw jëkkër ji nekk ci suuf bii nag ni nga ko gis ni ñeenti téere nga ciy bind ñeenti téere nga koy def soo ko defee ñeenti téere dangay takk benn bi ci sa yaram dangay sangoo benn bi dangay sëf benn bi dangay suul benn bi fuy tooy xalaa kulli xaalim képp koo xamante ni defe na ko nii ñu ko waxee dina ci am résultat bu ko bett lool résultat bu gaaw a gaaw dina ko ci am dangay bind ñeenti téere da nga koy bind sëf benn suul benn fuy tooy takk benn sangoo benn ñeent yooyu nga ci def moom boo ko xasee def liggéey bi dina mel ni nga bëgg ci moom insha allah su ko defee lii la leen indiloon tey di leen wax ngeen gën di abonné wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu